ميسر العسير مختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير من لا لعين لسواي مدبرا بما خلت لي يدوم دبرا محات وجه المكاره اليوم باقي الخباب. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokku taalibe yi yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñu ngi am mbégte tey di ñëwaat ak yéen ci bayit yu am solo yooyu nga xamante ni kii di Serigne Ibra Gueye bu Thiès comme niñ ko xamee ci njàng mu am solo yi nga xamante ni moo ngi koy faral di ko taxawee ci réew mi ak bitim réew ren nag 2023 bi yàlla dogal mu nekk fële ca Màkka di aj bi nga xamante ni mooy année 2023 kenn ku ne xam na ni nag dëkk bale di Màkka muy at yi càll yëpp depuis 2019 mbas bi nga xamante ni moom lañ waxoon ni moo fi jaar waraloon na ñu wàññi woon lim bi nga xamante ni ñoom ñoo fa doon dem kon dafa mel ni ren daal dellu na fa nga xamante ni fa la nekkoon ba loolee waral lu mat ñaari millions yi doomu aadama wala lu ko ëpp yoo xamante ni ren ji ñoo ngi amal aj bi bu baax a baax ngir rek aj bi dellu na fa mu ne woon maanaam limitation bi nga xamante ni lii di état bu Amérique wala boog état bu Arabie Saoudi jëloon nañ dogal ngir wàññi li nga xamante ni mooy lim ba kon dafa mel ni lim bi dellu na fa mu ne woon moom Serigne Ibrahima Gueye comme niñ ko xamee mu jàng ay bayit yu am solo di xasida Cheikh Ahmad Bamba bi nekk xasida bu gàtt waaye xasida bu bu baatine bari ay njariñ muy yassara li mu yassirul azir maxtaaruhu liya bila mashir mu yëkkati koy ak njàngin bu neex mu sell bu set bi nga xamante ni moom lañ ko xamee moom kii di Serigne Ibrahima Gueye xasida bu xamante ni nag kii di sëriñ bi daf ko tudde bis bi nga xamante ni ñoom moom la ñuy taxawee fële ca Màkka tey mu yawmu Arafa moom la ko ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba tudde nekk xasida bunti gi niñ ko gisee di leen faral di ko jàngal ñenn sax ñi nga xamante ni dañuy génn àdduna ñu leen koy faral di baaxe ngir ay njariñ yoo xamante ni ñu ngi ko ci séentu wala yaakaarees na ko ci wala diggees na ko ci mbiru baatin kon dañuy dellu di leen jaajëfal bu baax a baax kenn ku ne xam ne ni ñu ngi ci bisu Arafa fële ca Màkka tey ñoom ñu koy taxawee ginnaaw bi nga xamante ni juróom-ñetti fan wala juróom-ñaari fan jàll na ci weer yi nga xamante ni kat mooy weeru tabaski di Zul Hijja nekk weer boo xamante ni weer bu bari ngëneel la comme ni nga xamante ni ñoo koy faral di waxee wal fajri wala layaalil asri boobu nga xamante ni ñu di gën a siiw ci borom xam-xam mooy layaalul asri fa yi nga xamante ni moom la ci borom bi di jublukat mooy juróomi wala fukki fan ak juróom-ñeent fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski muy layaalul asri ñu koy wax ba tey ayaam maalumaat waskurullah fi ayaamin maalumaat mu nekk bis yu ràññiku waaye bis yu jaamu yàlla waaye bis yu bari ay ngëneel rawatina bis bii nga xamante ni ñoom moom la ñuy taxaw fële ca Màkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñaan bi nga xamante ni kat dees na ko ci jàng mooy saa boo xamante ni rek bis bi egsi na ñu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kon ñu ñaan yàlla mu nangu bépp jaamu yàlla boo xamante ni defeef na ko ci waaye itam bis bi nga xamante ni mooy bisu tabaski boobale yàlla defal ñu ci lépp loo xamante ni séentu nañ ko ci nangu ñu lépp di ñaan ñu tabaski yàlla nangu comme ni nga xamante ni ñoo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni amul benn bisu fukkeel boobu ci weeru tabaski amul lenn loo xamante ni nit dina ci def ak jaamu yàlla lu gënal yàlla lu dul mu tuur deret comme ni ko yàlla waxee tuur deret ji nag nekkul ni yàlla dafa yittewoo la nga xamante ni moom mooy deret ji wala sax yàpp wa comme ni ko sénégalais yu bari di defe nga xamante ni di ëppalante ay xar rawatina ñenn ñi nga xamante ni yàlla dimbali na leen ci wërsëg ñu dem ba di ci ñi di ci gisal te loolu lépp nekkul loo xamante ni yitteel na yàlla comme ni mu ko waxee lan yanaalu llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaalu taqwa kon yàlla lim ci taqwa min ko li ci yàlla jublu rek mooy li nga xamante ni moo di ragal yàlla li nga xamante ni mooy mooy aju ci doomu aadama bi ak cosaanu li nga xamante ni moo waru doon tabaski tukkee ci sunu maam Ismaïl ak Ibrahim waaye nekkul ëppalante xar waaye jaay di laa am milliardaire la ba waral koy dugg ci jënd yenn façon xar yoo xamante ni
boo ko séddale woon ay xar yi 100.000 wala 150.000 mën nga cee am ay téeméeri xar yoo xamante ni di nga ci fekk koo xamante ni ku ko yittewoo woon la nga dal di koy jegleel. kon monsieur Ibrahima Gueye niñ ko gisee daal ci mu def jëf ju am solo dem ba ci tiim kaame gi di yëkkati li nga xamante ni moom moo di xasida yi Cheikh Ahmad Bamba yi ci njàngin boo xamante ni njàng mu leer la waaye nekk njàng mu set wecc nga xamante ni liñ ko xamee du bàyyi maxaarijul xuruuf waaye itam du ci boole yenn caaxaan ci li nga xamante ni lay yëkkatee lii di xasida yi Cheikh Ahmad Bamba yi toujours rek mu koy jox àq joo xamante ni àq ju mat sëkk lay doon. kon weer wi moo ngi noonu weeru Tabaski di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex defal ñu jàmm ci réewum Sénégal waaye itam li nga xamante ni ñu bëri nemmeeku noonu ko fi ñuy yaakaar ni injustice la yal na yàlla jële fi lu demee noone waaye jubal ci luy njiit waaye di ñaan yàlla mu defal ñu ci tawfeex ba gën ñoo gindi waaye di gën a ñaan ak sàkku ñi nga xamante ni ñooy njiit kilifa yi réew mi ñu fexe ba ñi nga xamante ni jàpp nañ leen ci kaso bi te mën a wax ni sax mën naa am bu fekkee def nañu lan def nit def na lu ko gën a garaaw te mu ngi ci biti di doxi soxlaam ñu bàyyi leen di gën a sàkku bàyyi ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni jamono ji moo ngi ci kaso bi te kenn ku ne xam na njariñ li nga xamante ni amee woon na ko ci askan wi. maanaam tey jii mën naa ni bari na borom kër yoo xamante ni dinañ souffrir ci tabaski bi ndax kenn ku ne gis na ni nga xamante ni moom la doon taxawoo wala taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko ci ñi nga xamante ni rawatina seen loxo jotul seen digg ginnaaw. kon ñu fàtte ni bari na it ay borom kër yoo xamante ni mën naa am seen njaboot ñoom lañ yaakaaroon seen waa kër jamono ji mën naa am ñu ngi ci kaso bi ñu dal di leen fay tëj te man lan ko def mën naa am nekkul loo xamante ni jaroon na ko du ni nag deful waaye nag day mel ni Sénégal fi mu toll léegi moom dafa am ñaari boor ndax kat di nga gis nit def jëf joo xamante ni dinañ ko ci jàpp tëj ko ci kaso bi xañ ko fameem xañ ko ay wayjuram te kookee lam def ban tëye ko nit def na lu gën a piiru te mu ngi dox ay soxlaam loolu yaakaar naa nekkul lees fent wala lees di wax ci ngir ay xalaat nii waaye dafa nekk jëf joo xamante ni kenn ku ci nekk gis tekno ci bët. ñun de dañuy faral di wax ni xamuñu yoon waaye Sénégal lii fi xew kenn ku ne di ci teg bëtam bu fekkee mooy yoon de kon yoon mbirum yoon jaaxal nañu. di ñaan yàlla def tawfeex comme niñ ko tàmbalee woon li waraloon vidéo bi xañ na mooy jëf ju nga xamante ni gis nañ kii di Ibrahima Gueye def ko. kon ñu ngi koy ñaanal mook mboolem ujaaj yi nga xamante ni ñoo nekk fële ci dëkk bu tedd ba yàlla defal leen tawfeex ñu nangul leen seen aj ni nga xamante ni dem nañ ci jàmm ñu ñibbisiwaat fii ci réew mi ci jàmm fekkaat fi njaboot bi ci jàmm ñi nga xamante ni yàlla dogal ñu def fa yàlla jéggal leen yërëm leen def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dal di leen di teeru ca àjjana yi firdawsi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.